ñu sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu tànnal ay weer tànnal ñu it ay bis ci bis yi mooy ay weer ak bis yoo xam ne mënees su takk seeni ngëneel mënees koo lim noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu nga mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jural loolu kur bi yàlla moom rek la amul kenn ku bokk moom ay nguuram muy seede soo xam ne képp ku ko seede deesul sànk mukk ab yoolam noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad jaamam la ndawam la mooy sangu mooy weeru jamono te mooy jant jamono te mooy aw weeram yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom noo ki ñooñam ak saxaabaam julli ak sëlmal goo xam ne dafay toftaloo ba keroog bis pénc ba mbokk yi sunu xutba tey dañu koy sos ci fi ñu daaneele woon suñu kàddu ci àjjuma ji ñu wan ginnaaw ñu ngi tàmbali woon di waxtaane woote yu bari yi nga xam ne dafa xew ci jamono te nit ñi di ko dajalee ay mbooloo te sikk amul ci ne ñu bari ci ñuy woote di wax ay kawtéef di wax ay xarbaax di wax ay njombutéef nit ñi di leen gëm di walwali di leen topp di ñëw di nekk ci seeni keppaar ñuy wax kawtéef yu rëy defee wuñ ko lu dul wute ko mbooloo ngir man di dunde mbooloo ma maanaam mbooloo ma di liggéey di leen indil ñu di ko dunde mbokk yi réew mi lu nekk la fi nit ñemee wax lu ne la fi nit ñemee def at yu néew ci ginnaaw toll ci ñaari at bay dugg ab ñetteel ku ne xam na ne gis nañ ci jenn jamono joo xam ne ñaari nit xëyandoo nañ fi ba ñett kenn ku ca nekk daa xëy na man yónnente bi yàlla la yàlla ma yónni am na ca Tëngéej koo xam ne dafa xëy ne damay jàng suuratul anfaal sama borom feeñu ma na ma mission yónnente yàlla muhammad dafa am lu ci des te yow yaa ko war a mottali subhanallah mission boo xam ne te yàlla yónni woon muy sayyidina muhammad ba téere ba matee di alquranul karim suñu borom daf ko wax ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina suñ borom wax yonent yàlla muhammad ne ko lu dale tey al yawma lu dale ci bisu tey bii akmaltu lakum diinakum seen diini ji matal naa leen ko mat na sëkk luñ ci war a dolli amutut wa atmamtu alaykum ni'mati sëmbërtal naa samay xéewal ci yéen jullit yi wa raditu lakumul islaama diinan genn diina dong laa gërëmloo ci kaw suuf muy diina ji ma wàcc ci yow sayyidina yow muhammad waaw diina jooje mbokk yi yàlla mi wàcc diina ji ci sayyidina muhammad ni diina ja mat na naka la nit mën a ñëwewaat ginnaaw rasulullahi boo xam ne jóge na fi ba def junniy at ak ñeenti téeméer nit ñëw ginnaawam ne yàllaa ma yónni nee na dafa am mission sayyidina muhammad lu ci manqué loo xam ne man maa ko war a mottali fii ci Tëngéej tey même jamono joojee ci Yoof beneen nit taxaw fa ne moom it te jigéen la sax moom far ndax ba yàlla dalay yónni ay yónnant ba ci sayyidina muhammad nga xam ne mooy xaatimu nabiyyin mooy ki mujj ci ñu yàlla doon yónni suñ bor musta yónni jigéen ñu toog ba bërki démb fii ci Yoof jigéen xëy daan na yónnante bi yàlla la yàlla ma yónni nit ñi ne wal di ko topp muy def ay discours waaye man damay faral di wax ne waaw ñaari ñi ma tudd ñëpp muy ki ci Tëngéej ki ci Yoof kenn ku ci nekk bi nga ñëwee alxuraan nga jël bëgg koo téere woo déedéet amul benn yonent yàlla benn yonent boo xam ne yàlla wàcc na ko ci kaw suuf boo xam ne day ñëw di référé wu ci téere boromam déedéet yàlla bu lay yónni dafay jox sa téere bopp waaw ginnaaw ñoom nee nañ yàllaa leen yónni kay ñëwut seen téere yi bopp waaye bëgg ñëw référé wu ci alxuraan yoo xam ne ci sayyidina muhammad lañ ko wàcce woon ba noppi ne ñoom ay yonent yàlla lañ ngir lan di ko wute alal ak bëgg nit ñi topp leen waaye it ñu ngi ciy jaajëfal waa Jamra ndax ca jamono jooju yëg naa ne ñoom sol nañ ci seeni dal dox ci ay tànk ba jëmm yooyee nga xam ne taxaw nañ ne ñoom ay yónnente lañ yàllaa leen yónni ñu woo leen ci béréb waxtaan ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu mujj daal ne ñun tey kon lañ jàppoon danañ ko bàyyi xam naa ne kon ñun dañoo juum rek waaye duñu ay yónnente yàlla subhanallah te moo ne bu ñu leen bàyyi woon ñu wéy kat nit ñi topp leen ndax réew mii di Sénégal moom lu fi nit woote ñu topp la
te mboolem ñii ma tudd ñëpp kenn ku ci nekk mbooloo ngi tàmbali woon dina ci sa ginnaaw. lu tax ñëw waxtaan ak yow nga ne da ngay bàyyi damay tegte ne yàlla yónniwu la. ndax Seydina Muhammad mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci moom bi mu xëyee di woote ca Makka, waa Makka amul naqar lool ci ñëw gim ñëw ne leen xërëm yii ngeen di jàmm bu ngeen ci faatoo sawara ngeen di dem, ñëw leen ngeen topp ci sama ginnaaw ñu bokk jenn yàlla ji ñuy jàmm nga xam ne moo bind asamaan ak suuf bu fekkee ne bëgg ngeen a mucc. waa Makka ñëpp mere ko ne ko yow sa téere bi day ŋàññi suñu yàlla yi te muy xërëm yi ñu doon jàmm. dañoo ñëw ba ci baayam di bàyyi taxam Abu Talib moo bàyyi bu bokk ndey bàyyi ñu ñëw ne ko demal nga wax ci sa doomi mbokk mii ne ko na bàyyi suñu yàlla yii muy xas ak di leen ŋàññi ak di leen wax ay safaan. bu fekkee ne dafa bëgg alal nañu wax ñu dajale alal jox ko te wax na dëgg, ndax léeg-léeg nga gis kuy dajale mbooloo koo xam ne bëgg alal la tax mu wut mbooloo. bu fekkee ne dafa bëgg ak njiitit ñu fal ko def ko mu doon suñ njiit. léegi nga gis kuy dajale mbooloo koo xam ne bëgg njiit a tax, wala boog bu fekkee ne dafa bëgg a doon buur na ñëw ñu fal ko mu doon buur, mu doon suñu buur tam bàyyi woote bii muy woote. Ali Abu Talib baayam ñëw ci moom ne ko yow sama doomi rak dama laa bëgg laa biire. waa Makka Banu Quraysh nee nañ in kunta innama turidu maalan jamaanaaka laka min amwaalina xata takuna aktharana maalan. waa dëkk bi nee nañ bu fekkee ne da nga bëgg alal ñun ñëpp mën nañoo dajale suñu alal kenn ku ci nekk participer ba mu doon alal ju bari ñu jox la ko xata takuna aktharana maalan ba yow da nga mujj gën ñoo oomal ñun ñëpp bu fekkee ne am koom rek nga bëgg te nga bàyyi woote bi ngay woote. wala boog wa in kunta turidu bihi sharafan sawwadnaaka alayna xataa la naqta amran dunak. bu fekkee ni da nga bëgg ak njiit mën nañ laa jiital ci sunu kanam xataa la naqta amran dunak nga xam ne duutuñ décider fii menn mbir te bokkoo ci. yàlla yàlla yërëm imaam Alioune Badara Ndaw suñ wël réew yàlla ko yàlla yërëm kon ne ci bar sax ndeysaan lii bu ko daa firi daf daa wax ne xataa laa naqataa amran duunak duutuñu décider dara te bokkoo ci. mu ne waruñu woon a wax loola, dañoo ko waroon a wax ne ko lépp luñ fiy décider ci yaa koy décider ndax yow yaa jóge fa yàlla yaa yor message su yàlla. waaye waruñ ko war a wax ne ko lépp lu ñuy décider teg ci bopp, ndax mën ngaa bokk ci mbooloo ñuy joxe seen xalaat nga joxe sa xalaat ni ñëpp ba noppi ñu gàntal seen xalaat jëfe xalaat ñi ci des. te Seydina Muhammad ginnaaw moom fa yàlla la bàyyi ko moom dafa war a jiitu nit ñu topp ci ginnaawam. moo tax imaam Ali Ndaw daf daa wax ne waruñ ko woon a wax xataa laa naqataa amran dunak duutuñ fi dogal dara te bokkoo ci, waaye dañ ko waroon a wax ne ko lépp luñ fi dogale te yaa koy dogal. bi ko ñetteel mu ne ko wa in kunta turidu bihi mulkan malaknaaka alayna. bu fekkee ne da nga bëgg nguur ñu def la buur jiital la nga yor suñuy mbir lépp lu ñuy def ñëw tàggu la. ñett yi ana loo ci bëgg. waa dëkk bi nee na loo ci bëgg rek noppi nañ ngir def ko te nga bàyyi sa woote bii ngay woote. xam ngeen ne leen yonent yàlla Muhammad wax dafa wax ne ko wallahi yaa am yow sama baay tax law wadau shamsa fi yamini wal xamara fi yasaari ala an atruka hada al amr ma faaltu xata yuthirahu llahu aw ahlika duna. mu ne ko maa ngi lay giñal ci yàlla yow sama baay tax bu ñu jëloon jant bi teg ko ci sama loxo bii ma moom ko yilif ko, ñu jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmooñ ma yilif ko, yilif penku ak sowu ñépp di ma laaj ndigal te ma bàyyi diina ji may woote du ma ko bàyyi mukk lu dul ne mbir mi dama koy yeggale fa yàlla bëgg ma yeggale ko fa, wala boog ñu alak ñi nga xam ne ñoo gàntal mbir mi. dama ne mbokk yi képp kuy woote te la ngay woote nga dëggu ca da ngay mel ni Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. waaye nga toog ne yow yonent bi yàlla la ñu woo la ne la dañuy négocier ak yow nga daan ne ki la woo lii nga ma wax nii bu fekkoon ne nit ñëpp moom lañ ma wax kon mbir mi du yegg si fii, waaye nit ñi damaa ñëw ne la ab yonent laa ñu di ma sewal ak di ma tuutal, waaye nii nga waxee bu fekkoon ne noonu lañ waxee ak man
kon mbir mi deesi fi mu yegg xol yi caaxaan rek mbokk yi te fii ci réew mi lay xewe de barki démboo njaay la nit toog danañ ci ñëw xëy na bu du tey di ëllëg insha allah toog ak ay taalibeem daan ne wallahi billahi wallahi tallahi ki bind asamaan ak suuf nit la te nangam la sant mbooloo ma yuuxaloo mu ne num sant ñu ne ko nangam daal di tudd aw santam moom subhanallah si la fii ci réew yàlla mi bind asamaan ak suuf nit la te nangam te am naw sant daan ne num sant taalibee na ko nangam daal di tudd aw santam ne ko ni sa sant la sant lu muy tegtal mooy dañ koo bëgg a wax ne ko yow yaa yàlla mi bind asamaan ak suuf te barki démb rek la ci biir réew mi lay xamee te fi ne kan mbooloo la ci dajale dañ naan cal di ko seetaan am na fii ci biir réew mi mbokk moo xam ne nee na moom mooy imaamul mahdi yu tey jii mbooloo mu baree bari la dajale nee na mooy imaamul mahdi yi mi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad doon dindi dégg naa ko barki démb ci waxam doon dana sax wax ji du ci fan yi waaye muy wax ak ay taalibeem ne leen damaa toog a ba minuit jot awuma mission ba dem bay bëgg a tëdd su ma ñoddee ngegenaay li rek am malaaka mi ñu wax nuru yaa ilu subhanallah ku ne ko malaaka mu am mu tudd nuru yaa ilu am na waaw parce que comme ñi muy toogal duñ ko wedd mu ne dafa am malaaka mu ñuy wax nuru yaa ilu mu ñëw ne ma diw yonent yàlla Daawuda day ak yonent yàlla Isaa ña ngi ca asamaan di waxtaan teewoon nga dem fekk ji ko nee na ma daal jóg dem ci asamaan si nee na ma daal dem fekke waxtaan ba fekk yonent yàlla Isaa ak yonent yàlla Daawuda ña nga toog yonent yàlla Daawuda ma nga yor sabuur mooy téere ba yàlla wàcce woon ci moom Isaa ma nga yor injil muy téere ba yàlla wàcce woon ci moom nee na kat daa toog di weranteeg ñoom ci seen téere yooyee yàlla wàcce woon ci ñoom ba yeey leen ñoom yonent yàlla yooyee subhanallah nee na mujj na sax yonent yàlla Daawuda ubbil ko sabuur ba war ko ci turam moom ak dëkk bi mu dëkk nee na war na ma fa sama tur war ma fa sama sant ne kii imaamul mahdi yi muy ñëw jamono nii lay tudd mu daal di joxe turam moom ak ko santam ak dëkk bi mu dëkk di Sénégal subhanallah mbooloo moom toogal daal di xaacu ñoom ñëpp di yooxaloo ak a fettas waaw noonu rek lañ koy bàyyi day ñëw rek ne yàlla ma yónni ñu ne ko kay yàlla la yónni wala boog may imaamul mahdi ñu ne ko kay dem naa asamaan biig ñu ne ko kay malaaka sàngam laa àndal ñu ne kay fekk naa fa yónnente sàngam ak yónnente sàngam lii laa wax ak ñoom damaa wax ak ñoom ba weddem loolu ñoom ñëpp ñu daal di sar xolle yi caaxaan moo ne Seydina Muhammad day ba mu ñëwee Makkatal Mukarrama ne yàlla ma yónni waa Makka dañ ne ko bala ñu laa gëm da ngay indi firnde yu tegtale ne yàlla la yónni te loolu moo jaaru Seydina Muhammad toog na ci biir mbooloo di waare benn arab yi nga xam ne ab sàmm la ma nga jóge ci àll ba rey am mbëtt fees biir ba génne yére biir ya ndax dafay bañ mu yàq ci àll bi mu wekku ko ci garab bi muy wàññi ko di ñibbi bënn bopp ba jël yat mi mu yoroon dugal ko ci biir bopp bi wekkoo ko mbëtt mi féete ko ginnaaw muy dox bi mu rombee mbooloo mi mu daal di taxaw ne ala man hadihi aljamaa nit ñi ki ñu wër kum doon ñu ne ko ala hada alladi annahu nabii kee de nee na ab yónnente bi yàlla la nee na yàlla ko yónni ci nit ñi sàmm ba daal di xuus nit ñi baax ci yónnente yàlla Muhammad ne ko in amana bika hada dab amantu bika bu fekkee ne sama mbëtt mi ma yor gëm na la rek ma gëm la tey ginnaaw nee nga yónnente bi yàlla la mbëtt mi ci suba laa ko rey fees naa ko dindi naa yére biir yi bu la gëmee rek ma gëm ne yàlla la yónni yonent yàlla Muhammad ne ko wàccee mbëtt mi mu wàcce mbëtt mi rasulullah dóor loxoom ci mbëtt ma ne ko yaa dabb yow mbëtt mi daal di wax yëkkati kàddoom ca kaw mbooloo ma taxaw ñëpp di ko dégg bi lisaanin arabiyyin mubiin nag làmmiñu arabu leer nañ ne ko labbayka ya rasul rabbal alamin yow mi nga xam ne yaay yónnente borom mi defi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man ta'budu ana kan ngay jaamu mu ne ko alladi fi samaai arshuhu wa fi l ardi sultaanuhu wa fi l bahri sabiluhu wa fi l jannati rahmatuhu wa fi nnaari azabuhu mu ne ko man buur bi may jaamu mooy buur bi nga xam ne seesam baa nga ci kaw asamaan di tege buur bi may jaamu mooy buur bi nga xam ne ak nguuram a ngi ci kaw suuf buur bi may jaamu mooy buur bi nga xam ne moo xotti ay yoon ci biir géej yi
jël aljana def ko muy këru teraanga di këru yërmande waaye jël sawara def ko muy këru toroxtaange ak di këru mbugal. yonent yàlla Muhammad ne ko man ana man maay kan nag mu ne ko anta rasulu rabbil alamin yow yaay yónnante borom bi ne fii. keroog sàmm ba dafa daal di sukk ci kanam yonent yàlla Muhammad ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah maa ngi seede ne amul benn buur bu yeeyu ak jaamu bu dul yàlla waaye maa ngi seede ne yow mii day yónnante bi yàlla ne ndax lii nga def ku dutub yónnante bi yàlla mënoo ko ndax duñ jabar ngeen wax mbokk yi kii nag toog ci ay taalibeem nga am malaaka ko jël ci kaw suuf yóbbu ko ci asamaan yi mu toog foofu di waxtaan ak ay yónnante yoo xam ne bañ fi jógee léegi nangami junni at lañ taalibe dañ ko waroon a indil matu mu dee. dama ne nit ñi nañ yow ku ñëwati fii di woote ay xar baax naan yàllaa ma yónni boromuk wilaaya laa ab yónnante laa nañ reyu mbëtt rek jox la ne la dekkal ko boo dekkalee mbëtt mi ñu xam ne yàlla la yónni ba keroog jant bi fay du ngeen gis mu def ko ndax ci ay caaxaan rek la nekk. kookee di wax loolee naan dem na asamaan ak war nañ ko sabuur ak aw turamankaak nee nañ ko mooy imaamul mahdi ay taalibam di sar xolle bala ñuy sar xolle dañ ko waroon a indil mbëtt mu dee ndax defoon nañ ko yónnent yàlla Muhammad bi mu woote indiloo nañ ko mbëtt mu dee na ko dekkal ko boo ko dekkalee ñu gëm ne yàlla la yónni mu dekkal mbëtt ma mbooloo ma taxawoon ñëpp gëm ko. mbokk yi réew mi li fi nekk doy na waar. dégg naa ko ci ay waxam mu toog ak ay taalibeem ne leen damaa bëgg ngeen xam ne man képp ko ànd ak man doo dem sawar. taalibee sar xoole yuuxaloo mu ne li may wax ne waxiwuma ko bakkan daal di tudd ab sëriñam bi nga xam ne nee na ci tarixam yi nekk daal ni sëñ diw cheikh diw dama koo xam ne ba mu faatu lekk naa nga mi téeméer àdduna mu ne damaa dem ci moom foo koy fekk ku ne bar sax yow yaa ngi àdduna moom ma nga bar sax foo koy fekk bay wax ak moom ba ñi ñoo bari caaxaan. dama ne ku ne bar sax yow nga di àdduna dama ne foo koy fekk bay wax ak moom yow sa doom mën naa xëy dee doo ko yëg mbooloo mi nga yor sax fi ne ku tawat doo yëg ku cay faatu yi dañuy ñëw ne la diw faatu na nga door ko yëg ba noppi nit ku ne bar sax nga naan damaa dem ci moom ne ko damaa am audience ak yonent bi te bëggoon nga fekke ko loolu wax sëriñam nee na sëriñ ba reew ne ko yow yaa ngi jóge ci yonent bi léegi ñëw fii naan ma damaa am ak audience moom te ak moom damaa bëgg nga fekke ko nee na ma ne ko déedéet bëgguma sax nga nekk ci intermédiaire waaye damaa bëgg nga nekk seede ci li ma ko bëgg a wax nee na maa ngi moom ñu ànd dem ci yonent bi fan lañ ko fekk yonent boo xam ne ma nga bar sax Madinatu Munawwara ñu denc ko fu mu ko fekk nee na ma dem yonent bi ma toog yonent ma ne ko ma ne yonent bi daal damaa amee mbooloo te damaa rus naa ëllëg yomal xiyam kenn ci ñi àndoon ak man ñu ne ma kee yow la àndaloon waaye sawara lay dem loolu moom dama ko rus damaa bëgg nag nga gaaraateel ma ne képp ko ànd ak man aljana lay dem nee na yonent bi ne ma defal naa la ko taalibe daal di sar xol yu xalo xol yu caaxaan boo dee yonent yàlla Muhammad day ba mu ñëwee ci Makka ni yàlla ma yónni dañ ne ko yàlla la yónni mu ne waaw ñu ne ko waaw tee nga ñoddi weer wii ci kaw asamaan nga wàcceel ñu ko ci kaw suuf ñuy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom tàllal ko ci coobare yàlla suñ borom yëkkati weer wi teg ko ci loxoom waa Makka ñëpp di gis. dama ne képp ku wooteeti fii ak wilaaya dañu laa war a wax ne la bu fekkee ne wilaaya gii ngay woote dëgg la ab yonente nga boo dee yaay imaamul mahdi wala ab yonente bi yàlla la ñu ne la wàcceel ñu weer wi ndax Seydina Muhammad kat ba mu ne yàlla ma yónni waa Makka dañ ne ko woon dañuy wàcceel weer wi ba noppi ñu door a gëm ne yàlla lu yónni nit ñi nañ yow waaye yàlla ma yónni rek di wax ay xar baax yonente diw gise na ma ak moom sëriñ diw gise na ma ak moom te ñi ngay wax ñëpp ñu nga bar sax ba ma demee ci pays bi yàlla ba fekk naa fa diw ak diw ak diw ak diw nangam ak nangam lu nekk nga wax ko nit ñi di yuuxaloo dañu laa war di indiloo firnde ci li nga wax. moo tax mbokk yi jamono ji ñu nag jamono la joo xam ne nañu góorgóorlu bu baax ci yar njaboot gi nañ góorgóorlu ci yar njaboot gi te jàngal leen mbokk yi mbaa xam ngeen ne képp ku fer ku maanaam képp ku maanaam ku dañ ak réer da ngay fer ay nax képp ku dañ ak réer da ngay fer ay nax ndax fi mu ne ñii fi dajale mbooloo ñëpp di leen wax ay xar baax mbooloo ma di daanu ay jël di daanu ay leer ak di daanu ay xaal ñuy dajale seen alal di yóbbu ci seen i kër na ngeen jàpp ne ña ñuy dajale ñépp ay nit lañ ñoo xam ne lu baax dong lañ doon wër waaye nag dañoo taseeg ab njublañ boo xam ne moom dafa bëgg a wut alal ci seen kaw
moo tax nañ jàngal njaboot yi tajar leen. dañuy teg suñu loxo foofu ba àjjuma ji ñëw ñu mottali ko insha allah. waaye daal li nga xam ne ñu ngi koy dénkaane bu baax mooy nit ñi lañu daaneele woon ci àjjuma jee weesu rek woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jóg. kuy wuy ji nay seetlu koy woote la muy woote. lépp lu nit nekk lu dul yoon wi yonent yàlla Muhammad xàll. Cheikhul Xadim nee na man lam yalid nahjahu yuntazar bi xullin thaqilin wa naarin la foofu. yonent Cheikhul Xadim nee na képp koo xam ne sóobu nga ci wenn yoon wu dul yoonu yonent yàlla Muhammad nee na ña nga lay xaar ak i jéng yu métti yoo xam ne dañ la ko fas yéene jéng ci kanam yàlla boole kook sawara soo xam ne sawara su métti ay tàkk-tàkk la. loolu ñu bàyyi ko xel bu baax te ñuy woote bari nañ lool te ñuy woote ñi ci ëpp seen bakkan tax ñuy woote. loolu bu àjjuma bu ñu dellusee danañ ko yaatal bu baax a baax a baax ba nit ñi fer ay nax xam ne ñu ci bari ay caaxaan rek ci lañ nekk ak di arnaque nit ñi di wut seen alal yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin.